ñu bàyyi saa kon mu xool moom it ban saxaaba bi moo ko gën. waaw saxaaba yi de moom ñoom ñëpp ay tànneef lan ñu tàmbalee Seydina Abu Bakr ba ci Abu Tufayl yi nga xam moo mujj faat ci saxaaba yi waaye bi ci gën a daw yaram ci xisab bi gën a daw yaram mooy Seydina Julaybiib nga xam yoon daw yaram ci yow. ci man boobu waaw yaakaar naa ci ñu bari nag Seydina Julaybiib bi nga xam ni dafa doonoon ku ñàkk ndeysaan Julaybiib waaw Julaybiib amutoon fu mu dëkk amutoon soxna amutoon dara yonte bi bëgg ko lool nga xam ni yonte bi mus na koo wax bis ni ko yaa Julaybiib alaa tatazawwaj déet taxaw. Julaybiib nu meloon dafa leer. mais nag ñu ñàkk rek. Julaybiib dafa gàttoon tuuti. Julaybiib ay gàttoon. ba kenn mënu ko xool ñuul kukk. ñaaw di sol yére yoo xam te ni maam kenn mënut a yee Julaybiib. bu ñëwee maam xarit sa waay la woon nag. xarit yonte bi la woon moom. am na du yonte bi benn fi marché bi daal di jàpp bët yi. jàpp bët daal di ko bëggub jaam. Julaybiib ni ko ma jënd naag sama dem kon Julaybiib bi loolu kon ku am ndaama la woon moo xam ne mu xoromu la daal xam naa yërëmtalu lool bis yonte bi ni ko alaa tatazawwaj xanaa doo denc Julaybiib takk jot na. takk jot na Julaybiib nga xam ne moo doon am soxna sax kenn bëgg ko daanaka yonte bi am ku mu ko tànnal kooku xaw a kii xeeme mu ko waaye ñu xam ne yonte bi moo koy yonte bi ne xaaral takk jabar mu nga tontu. kan moo may jabar ndeysaan kan moo may jabar kan mooy may Julaybiib man yu zaw yi jublu kan mooy may man ñu zaw yi Julaybiib bat yonte bi yow kii mooy man xuru bi ma gisul kenn koo mën a may jabar nga ama ko yëppal bàyyi daani ko maa ngi xaar jabar yi àjjana nga xam ni soxna suñ ko mayoon nga xam ne mujj koo jariñoo nga xam ne dana woote xar mu dem ci la faatoo waaye net li ngoro ga ngoro gi léegi Julaybiib bi nga xam ne yonte bi ne ko xaaral rakk jabar mun ko moom waaye bàyyi si yi ngay def nag moo may jabar man xaar gisoo ma ne nag yonte bi ni ko demal ca kër diw al ansaariya ala pire dem ba ni leen nuyu leen ba àggal leen yonte bi yooyu nee ngeen may seen doom ji ndeysaan nee ngeen may seen doom ji waaye ji mu dem àgg salaamaaleykum man la Julaybiib ñu ngi leen jël ajo présenté koy xàmmee nañ la yonte bi nuyu na leen yonte bi nuyu na leen mën a Julaybiib yonte bi nuyu na leen waaw mën a Julaybiib ñu jàpp ne lay wax muy nee na ngeen meew seen doom ji papa ji xool yaay ji xool papa ji ñu bon yow waaye bu ñu fontoo waay lii loolu waaye dugal fii waay xur bi moom ansaar dama doom ji di ansaar ya di bokk ci mad dañ ko jóg mad ñi gën a baax waaye bàyyi si ñi ngay def waay fi ñu waxee noonu xale bi daal di génn xale bi daal ni bàyyi yaay yéenay mooy digalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam man accepté naa sama bopp man ñu may ma Julaybiib ma ndeysaan Julaybiib toog moom it di xoole maanaam nekk ci programme daal xamagul fu yëf yi mujj ndeysaan maa bàyyi nga àggee waaw léegi xale bi wax loolu amuñu pexe waaye ñu jëfandikoo nag li yonente bi salaam ñu may ko Julaybiib nga xam ne Julaybiib ak ni mu meloon xale bi bëgg na moom waaye xis bu ndaw yaram àggale waaw man daal moo ko àggale xista bi daw yaram sax nga xam ni buñ ko mayee nga xam ni yàlla natt na ko nga xam ni mosu jëruñoo woon ndaw si ndeysaan jëruñoo woo ba tey nga xam ne noo war a xare mu dem ci cala dis di nga ko mayee ba mu war a nekk moom rek ci dégg ñuy woote xare mu daal dem yonte bi woote xare wallaahi nga xam ne xare boobu ci mu bàyyi fa ndaw sax dem xeex yi ñu ray ko jam ko lu ëpp juróom-ñaar fi dem nga xam ni li ci yéeme mooy waaw àggale ko bu ñu demee ba jamono bi ñu ko war a mayee ndeysaan ci la déggee woote bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mel ni ndaw si waaw mu bàyyi fa lépp bàyyi fa ndaw si bàyyi fa lépp kon lépp wan gannaaw àdduna dem ci woote bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu faatu ñu ñëw xare bi jeex Yonent bi daal di ne kuñ faatu léegi wax am na ko faatu sax ñu ne léegi ñëpp mat nañ ndax ñàkk waaw ndax Julaybiib bu moom laa yuskar idaa xaaba wala yuxrab idaa xadara maam bu fi jógee bu fi nekkul
kenn du ko fàttali. Yonent bi bu fi nekkee kenn du ko maam du yokk xew du ko wàññi daal ndax kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam insisté ne léegi des na sama waaja ci lañ ko doog a war a ne ba gis ko Yonent bi daal di koy defar lu foofa ñu denc ko mu waat ñëpp bañ ñëw mooy leen gis naa ay lu mat juróom-ñaari jigéen yoo xam ne am na jiitu loolu. ñu ngi njëkkante. am na jiitu loolu. damaa xamul am na geste bi Yonent bi def daal. da koo jël da koo jël jël ko da koo jël teg ko nii. fekk moom mi ngi gis ay soxnaam ci àjjana. waaw mu daan ne leen ñu ngi gis ay soxnaam xam nga lu tax ma wëlbati ñu koy xëccoo. xam nga lu tax ma wëlbati ko. waaw ñu ngi dee mu ni ndaxte bisimilah jàll si agsi damaa gis ay soxnaam ci àjjana te xam naa ni ku fiir la. moo tax ma def geste boobu. ay soxna ay óolu nañ koy jëkkandi. nga xam ne nga xam ne ndeysaan loolu li ñu ciy jàngate rek mooy diggante jullit ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni ñu jàppe woon ne nit kuñ doyal la ci àdduna waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam an saa waaj di ko seet loolu considération bi Yonent bi noonu laa def am na waa joo xam te ni mandikat la woon su mandee ñëw ci Yonent bi alayhi salaam di defal rek ñëw di xadara ak moom am bis am ku daal ni am ku ni kii daal moom dafa doy waar li nga ko fi indi daal bari na loolu Yonent bi attaqué kooku dal ci kawam ni ko bal jàmbur bi man li ma xam ci moom mooy ku bëgg yàlla ak bu Yonent bi bal jàmbur ku bëgg yàlla waaye jëlee bi moom daw yaram jëlee bi moom daw na yaram si macha allah man xamoo fu mu jógee mat na gi mooy maanaam tey ñëpp dugg nañu fi lislaam ñu waroon dugg ci lislaam ñëpp dugg nañu fi lislaam day gën di yokk waaye di wàññi ko ci mukk diine mat na foofa di yokk waaye di wàññi ko ci mukk ñu beneen ay yomal xamante ne ko diine mooy diine mat na kéema di cee dolli kéema de bidaa xasana toujours mën nañ ko dolli ci diine bidaa bu rafet toujours mën nañ ko dolli ci diine firiwul loolu ay bànqaas la si doon rek. li muy firi mooy diine mat na sëkk parce que booba Yonent bi sansam aj na ba ñibbiwaat benn yéefar ëllëg ci kaaba gi ak moom te saa yi musaa yaay yéefar yaay fàtte naa Abu Hurayra fi ne nii dawut aj déedéet dawut aj de benn yoon bi aj Yonent bi boo ay musaa gis laa ngi koy def dafa bàyyi aj carrément ba yaayam faatu bu doo aj ba yaayam faatu la doo commencé ajaat da doon wet lii yaayam waajur waaye léegi maire bi rek ngay wax maire bi añ naa te kii leen maire bi yóbbee ko ci néeg bi kii nii benn xale da doon fa defar ak néegu mbott yi nii defar ko ci suuf si bàq ba àggal daal ni papa lii mooy sama néeg su ma màggee lii mooy néegu diw néeg bee pantre bi mooy sama néeg mu ko lu tax nga wax li mu ko xoolal sama maam fi nga ko néeg bi nga ko yóbbu sama maam néeg bi nga ko yóbbu moo tax ma jàpp ne nit mel laa war a yóbbu ëllëgee sa waajur amoo la ma am sa amu xëy saa yu musaa xëy balaa dara day dem taxaw ci buñ ne yaayam ni ko salaamaaleykum yaa umma te bala ko wax lool dana xaar ba xam yaayam dina am nelaw bu dee nelaw du ko dee naa joo xam te nii yàlla daf ko nattu woon maanaam ay cëri yaayam yëpp manqué yaayam dafa gumba tax lu ba pare la fa muy def saa yu xëyee dem wutali yaay ji lu mu xewloo benn bis mu nekk ci àll bi di wutal yaayam lu xewloo ba sonn bi mu amee as tuut ñëw fekk yaayam di nelaw ñëwee ko yee mu tëdd ci wetu yaay mu tëdd fenn ci ay garab noppalu ngir xaar yaay bi muy noppalu jenn jaan ñëw tiim ko ba dal seex boobu bu ko nee seex ba saasa yàlla yabal ab sordaal yi mu faagal jaan dem am ku ñëw laaj bi luy sa xis ba tax di xew mu nettali ko li ñu doon def ci yaayam. kon liggéeyu ndey lu am la. lu am la am na kenn koo xam te ni dafa wàllu yàlla bu mag dafa jekk xool géej gis benn bonaat bi def ci géej gi maa xamul xisa bi teeloo moom 100% mais dafa topp bonaat bi am lu mu yaram ba jigéen tefes mu wàcc la fa lu mel noonu daal lu jëmal ci waajur daal. ñu ko liggéey waxuma la liggéey xam nga ndey wala fi ndey la ñuy wax waaye liggéeyu bàyyi sax daa am wakkaan ak moom saalihan maanaam liggéey ndey bàyyi la. ndey da koy yóbbaale. ndey bàyyi la liggéey. ndey la ak bàyyi. ndey dafa gën a jege moo tax mu gën a siiw. mais boo liggéeyul sa bàyyi di doon dara. moo tax benn borom xam naa yaa ngi sax wax nee na wax amee ñetti yoon saxaaba yi ni ko tax ma am ñetti yoon waaye benn bi nee na li tax mu wax ko mooy Jibril dane ko torox na te ay waajuram nekk ci kaw suuf ba faat amu ci ñoom àjjana
yéen la koy wax yéen. waaw wala maanaam saakal kooku mutii'u daakal mutii'u. ci topp ja. saaka sujaa'u antal karimu. anal xadim. du jaar ci tur yi mukk. ta'zim yaa ngi tedd ki. suñu tubaab dafa xam yonte moom. nee na su ma fi nekkoon mu nekk fi. nii laay def nii. tëdd nii. sama lex bi. mu ci teg ay tànkam. xaddi. muy xaay itam nga rëy mu ca baax. am ak dégg bu ko jàpp dégg bu ko nar a jàpp sama lu nar a dal ci kaw yonte bi dal sama kaw. ndeysaan. waaye Abu Asiya maam Abu Hurayra. laay nettali ak yaayam. xisa boo xam te nii neexut a nettali sax. waaw. ndax ko nettali foog sa xol tooy. dafa ñëw ci yaayam ni ko yaay damaa bëggoon nga ñëw ànd ak man dem jébbal ji dugg ci lislaam ci Seydina Muhammad alayhi salaam. yaayam ñàkk kersa wax ko wax bu naqari ci yonent bi. waaw mën naan daal dafa xas yonent bi. wala mu saar wala wax ko lu ñaaw. waaye bi muy nettali wax ji nee na sama yaay wax ma lu ma neexut ci yonent bi. waxut ni mu saaga yonent bi de. waaw. waaye dañ sama yaay wax ma lu ma neexut ci yonent bi. ndeysaan. boobu da jooy yu metti ba torox nañuy samp. waaw moom lu ko mën a xar rek ak lu ko neex ci yonent bi rek. moo nekkoon saafaraam. moo nekkoon pharmacien. su dara méttee ci yonent bi rek. xam nga ñun suñu yaram day métti ñu dem ci pharmacie. mais suñu xol suñu ruux bu méttee. duñu dem ci cheikhul murabbi wala ñu dem ci njàngaleem sëriñ bi wala njàngaleem nit ñu baax ñi pour faj. métti woowu dal ci nit ki dañ ko composé de ruu ak yaram. sifaawu jismi wa sifaawu ruuxi. Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. shifaa'u jismi wa shifaa'u qalbi. wa shifaa'u qalbi. Muhammadun sallallahu alayhi rabbi. shifaa'u jismi wa shifaa'u qalbi. Muhammadun sallallahu alayhi rabbi. Sëñ Tuubaa nee na maanaam sama yaram. ak sama ruu yépp. Muhammad mooy sama pharmacie la. Sëñ Tuubaa ne waxuma sax xam nga man damaa wax léegi nii. ñoom buñ masaan a jàq ci yoon. sa yaram méttee. su la yaram méttee sa loxo wala dara da ngay dem ci pharmacie ba bu sa xol méttee nag nga dem ci gars yu baax yi defaral la sa bopp. waaye suñu tubaab nee sama yaram sax man bu méttee. maam yonente bi mooy sama saafara. ndeysaan. du ma dem ci ay médecin. yonente bi sama saafara. lu yéeme. abu mu jooy. wutali kër yonente ba ci jooyam. yonente bi asalaamaaleykum man la Abu Hurayra. Abu Hurayra looy jooy. mu ne ko man day dama doon gaar sama yaay diine bëgg mu dugg ci diine waaye damaa wax ci yow loo xam ne neexuma. damaa wax ci yow loo xam ne neexuma. loolu mooy laa yuminu ahadukum xataa akuna ahaba ilay. waaye xam nga tey. dafa diw laa doon wax mu saaga la dalaa saaga. parfois day jaay saaga dañ nangam daal waaja loolu la wax dalaa saaga. waaye moom dañ ko. sama yaay di damaa demoon di ko wax ci yow waaye mu wax ma lu ma neexul ci yow. yeneen te it. ci xekk maam néew ko lu mu la wax. ndeysaan. déedéet. laa yuhibbu llahu al-jahra bi-suu. illaa man salim sax. xoolu linnaas. bu doon ku dëkk Sénégal nag. illaa man salim sax. xoolu linnaas. bu doon ku dëkk Sénégal nag. donc diw dara saaga man. balaa xam ne doo saaga fay na ba yàgg. kon dana am nañu àq. mel ne islam comme bala ñu continué woon dafa mel ne dafay protéger conscience nit ñi maanaam bëggut nit. bëggut ku yàq conscience nit. waaw kuy conscience. am ñoo xam bala ñoo kontaan. ñoom wax la lu métti. bëggut ko offensé nit. lu xew loo xam bu xewee day naqar. bu ñu faatu ñaan ay waay diw faatu nag yaa xam nga diw yow. yooyu yëpp ay waxin la yoo xam. mel ne Ikrama ibnu Abi Jahl bi mu jubee yonente bi. yonente bi ne mi ngi nii di ñëw de waaye bu leen fi tudd bàyyam lu ñëw ci kanam. ndax Abu Jahl ab yéefar la ñaan tamit dama bi faatu ko yéefar. islam tëkku ko waaye ay Ikrama mi doomam tuub ci lislaam. yonente bi mi ngi ñëw waaye bu leen wax ci bàyyam la woon. ndeysaan. subhanallah. yonente bi nga xam naa ne foofu day joxe am njàngale waaye xam ne kenn jël kanam tudd ci am xel naa rek am waaw ba pare mu ni afallahu amma salaf. waaye seeni xel ndax dinañ xalaat ne ah kii bàyyam a defal loolu ndax afallahu amma salaf yàlla lu weesu rek dam jéggale ko rek Aboubacar bi mu jooy Abu Hurayra bi mu jooyee. yonente bi lu xew donc sama yaay daal laa leen wax lu ci lislaam waaye damaa wax ci yow lu ma neexul. ay waay yonente bi te nga ñaan yaay Abu Hurayra yaa Rasulallah ud'u
li ummi abi Hurayra kooku aajo woon a ñaan de gis nga gaa yu baax yi boo defee dara sax ndeysaan xeeti suñu Abdourahmane yu baax yooyu nii de di ne aajo woon a ñaan de nit day saa nga sujjóot daan yàlla nga gindi bi ak julli noonu lañ jafe na yaayante bi ñaanal yaay Abu Hurayra yaayante bi allahumma hdi umma abi Hurayra bala tàkk na jeex na yàlla gindil doo yaay Abu Hurayra boobu allahumma hdi umma abi Hurayra waaye xam nga suñ bi lu ñëw foofu Abu Asim lii yaayante bi bëggoon na ko ci bàyyam mu ndaw de pourtant Abu Talib yonent bi bëggoon na ko bëggoon na ko ci moom lu tax amut bëggoon na ko ci Abu Jahlin bëggoon ñëw ko ci Abu Lahab ñoom ñëpp bëggoon na ko ñoom yàlla lànk ñu ko do am innaka la tahdi man ahbabta walaakinna Allaha yahdi man yashaa ndeysaan waaye bi mu ko bëggee ci bàyyi Abu Hurayra dafa am waaye nag ñee ñaanul de ba tey yonent bi ñaanul lañ ci ñoom dañuy doon xam ne dimbali leen ngeen tuub rek waaye jot a ñaan gis nga yàlla mbiram lu mu bëgg rek dafa wéral ay sabab bu yonent bi ñaanul dañuy tuub de mu ko allahumma hdi umma abi Hurayra yàlla nga gindi yaay abi Hurayra Abu Hurayra xaram dal xam na ni sang bi yoon lu mu mës a wax doom mu daal di demaat këram bu ñu demaatee nee na ma fekk bunt bi daje ma ubbi ko may ubbi ma dégg ndox muy toq ma dugg rek ma Abu Hurayra ana Muhammad ma ne ko man ko nee ma ashhadu an laa ilaaha illallah wa annahu rasulullah dugg naa ci sa lislaam bi ma wax may bañ léegi nag tey jii mi ngi ci sama xol bi tàbbi na sama xol bi léegi nag imam ginnaaw moo tax walaw shaa Allahu la hadaakum ajma'iin walaw shaa la hadaakum ajma'iin walaw shaa rabbuka la aamana man fil ard moo neexoon ñëpp tuubal ma waaye nag xekk maam mooy ni sawara na fees te ajal na fees xam nga Abu Hurayra daa jooyoon waaw tey ay reetaan la génne këram bi ko bi yaay ji waxee toogaa du fa de daa dee paaraat te médecin bi la faj ba nga wér nga dawaat dem ca moom ni ko wér naa mu dem àgg commencé rek yante ni ko lu xew mu ko xam nga li xew léegi yaa fa jaar yaa fa jaar bi ko lu waaye fu ma jaar mu ko yaay Abu Hurayra tuub na bi daxawati ga sa ñaan nga tuub la ko yaay ñi nga xam ne Abu Hurayra daa waxoon ne da ko wax lu ko neexu ci yonent bi ndeysaan yaay def daa nga ñëw ci moom sa xol leneen ne ci nga ñëw ci moom lépp dañ xale boobu bëggoon ni ko digal ma njaaloo mais nag ba ñëw ci moom njaaloo rek laa bëggoon jàll waaye ba ma ñaaree ba ma delluwaat njaaloo laa gën a bañ ci kaw suuf moo ci moo gaaw ci batin nag léegi yenente bi daal di kontaan moom it daal di kontaan ba pare wa zakara fiha xayran loolu riwaay bu wax kii koo xam ne ñaa xam moom yenente bi wax ci moom lu rafet ba pare digal Abu Hurayra ni ko burra ummak fexee la am sa ngërëm yaay nag dund ak Abu Hurayra ak yaay ji ci kër gi changé carrément léegi Abu Hurayra buy dugg këram te mbedd may doon salaamaaleykum yaa umma yaay maa ngi lay nuyu da kontaan waaleykum salaam yaa ibni kër gi neex mu ni ko yàlla ummi radiyallahu anhu wa rahimaka kama rabbaytani saxiran yàlla na yàlla taxaw sàmm la comme ni nga ma yaree may ndaw xafal la ma sa am de la ma ko yaree woon du lii de ak nga li nga ko fayee la ma ko yaree woon du lii kuy saaga yéen tur ki yëru la jox la exemple bu rafetul jamono yore waaye bi mu duggee si lislaam moom xafal la xewoon ginnaaw ba dafa fàtte woon waaw yaay ji ni ko yow tamit yàlla taxaw ndax lu ma defoon si yow si ndaw rek bi ma màggatee def nga ko ci man kër gi neex climat bi changé l'islam mooy changé climat kër dëgg la gis nga sëy yeeg relation doom yeeg jabar yeeg yëpp buñ pratiqué woon l'islam stress bu ci am de jeexagut de Abu Hurayra moom am kàjj la comme ni ma koy faral di waxee am kàjj la Abu Hurayra ni ko waa léegi moom yaa dëgg am na gay ñaan boo bëgg ñaanal ko nag nga gan la mu ko dama bëgg nga ñaanal ma bëgg jullit yëpp bëgg ma Sëñ Tuubaa ne jullit yi góor yi ak yu jigéen yi ñooy sama mbokk
Abu Hurayra yaay dem ñaanal ma bëgg jullit yëpp bëgg ma am noonu ñaanal ma bay am noonu dama njëkk ma bëgg ñëpp yaa ngi tamit daal allahumma habib Aba Hurayrata wa ummahu linnaasi ajmain wa habib linnaasi ilayhi yàlla Abu Hurayra ak doo ak yaayam yàlla na nga def nit ñëpp bëgg leen ñoom it yàlla nga def ñu bëgg ñun ñëpp nee na day mel ne Sëñ Tuubaa dafa wax ne ayaa xaadimal muxtaar laa tansa sahbahu fa man yansahum bil madh maanaam day mel liggéeyal yonte bi day aajowoo tamit liggéeyal saxaaba yi naka lañ leen mën a liggéeyale liggéeyal saxaaba yi xam nga liggéeyal ku baax rek déjà day ndam xidma waaye liggéeyal saxaaba yi moom maanaam bokk na ci lii gën a mën a may nit ki tawféex mu am jàmm te liggéey saxaaba yi daa yomb xam nga mooy liggéeyal diine waaye boo seetloo bu yàlla di wax naan wa saabiquuna al awwaluuna min al muhaajiriina wal ansaar ñi jiitu woon ci muhaajiroon yi nga xam te ñoo jógoon Màkka dem Madina ak lansaar yi nga xam te ñoom lañ ko fekkoon jaral leen ñoom ñëpp yàlla gërëm na leen waaye dañuy tamit allaziina taba'uuhum bi ihsaan mooy ñun ñi nga xam te ni topp ñoo leen seen ginnaaw waaye ittaba'uuhum bi ihsaan mooy maanaam mooy ñi nga xam te ni dañuy topp saxaaba yi ci ak rafetal topp ci ak rafetal mooy liggéeyal leen mooy maanaam saa yu ñu leen tuddee nga am mbégte saa yu ñu leen tuddee nga am mbégte taral di leen wax radiyallahu anhum maanaam kontaan ci ñoom ni ñu defal lislaam mais loolu képp boo ko defee topp leen ci ay rafetal xam doo wax ci ñoom lu ñaaw loolu képp boo ko defee mën ngaa am delloo suñu borom saxaaba boo ñu mën a baaxee xisaam moo teew saxaaba yi nag xam nga ñoom moom fi ne problème bi mooy koo ci dugg rek ci moom koo ci dugg ci moom rek maanaam gis njàmbaar bu mu def loo xam moom day mel ni moom rek moo ko def saxaaba yi waaye daa mel boo ko ñoo ci gën a yéem moom saxaaba yi bu weesoo Seydina Ousmane ci xulafaa al-arbaa Seydina Ousmane waaw moom yéem na ma lool Seydina Ousmane Seydina Ousmane yonent bi da ko rusoon daa mel ne da ko rusoon am na benn bi si yonent bi toog Aboubacar dugg fekk tànkam bi daa xaw a mu rek tuuti mu bàyyi ko noonu Omar dugg mu bàyyi Ousmane dugg mu muur ko ñu ko waaye yonent bi tax bi Ousmane duggee nga muur sa tànk bi te muuroo ko bi yéen mu ne afalaa astahyi bi rajulin tastahyi minal malaa'ika lu tax du ma rus koo xam malaaka yi dañ ko rus daa bëriwoon kese ba yàlla woon dafa rusoon fa malaaka yi rus ko maanaam keroog bi ñu koy rey ñu demee mënuñ ko ñàkk a def dañ leen may leen ma suturaal leen ma dimbali ma sama tubay ji ma ngeen takkal ma ko ba mu dëgër Seydina Ousmane nga xam te ni su ngeen may rey sama awra du génn kersa ragal la sax awraam bi génn ginnaaw faatu kon metti na buñ dee dégg xissa boobu nga saxaaba boobu nga xam ne bi mu faatoo ci guerre bi amuñ mbalaan buñ ko sàngi wallaay suñ sàngee tànk yi bopp bi génn suñ sàngee bopp bi tànk yi génn ñu mujj nañ ko suñu maam ilaha illallah saxaaba yi moom fii maa ngi suñu borom waaye Abu Hurayra yi day na waar Abu Hurayra waaw moo ëpp lu mu roy lu mu solo ay xadis ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 5372 bi day mu kataar 5372 Abu Hurayra yëpp dafa mokk xanaa kon dafa bokk ci ñi jiitu ci yonte bi dafa bokk ci ñi jiitu ci yonte bi xanaa lu tax mu mën a mokkal loolu mu laa sama bëriwul yaakaar naa suma juumut juróom-ñaari at la mu laa sama yonte kon dafa bokk ci ñi jiitu ci yonte bi dafa bokk ci ñi jiitu ci yonte bi xanaa lu tax mu mën a mokkal loolu mu laa sama bëriwul yaakaar naa suma juumut juróom-ñaari at la mu laa sama yonte bi voilà déedéet ñetti at la mu laa sama yonte bi ndax moom mi ngi judd mi ngi faatu 59 taw feex la moom waaye nag yéen doo ñaanaloon nag dafa ñaan boo ñaanaloon ma ba lu ci mat day sakk noppi ndax mu dégg moom nag daa am taw feex ñaanal yonente bi ndax yonente bi ñaanal na ko dénk la ko it waaye xoolal Muaaz moom Muaaz yonente bi yaa Muaaz inni uhibbuka Muaaz man aw ma sago ci yow Muaaz aw ma sago ci yow Muaaz danga man it aw ma sago ci yow yaa Muaaz wallahi inni uhibbuka maa ngi wàcc yàlla ni aw ma sago ci yow Muaaz ne wa ana uhibbuka ya Rasulallah may dama laa bëgg lool ndeysaan mu ko kon saa yoo jullee ba sëlmal day wax ne allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik ñaan googu ku ko ñaan Muaaz am na ci yàlla ndax Muaaz tax yaa dégg
daa mel ne Muaaz dalaa ànd ak yonente bi lu bëri am na benn xadis muy wax ne kuntu radifa nabi sallallahu alayhi wa sallam. ala ximaar. yonente bi da ko. am na bis boo xam ne damaa yëg ci am mbaam. yonente bi togguma ci mbaam bi ngir bëgg nga ko bëgg. kon mooy preuve bëgg. kon bëgg du wax rek kon. mooy li suñu doon wax ne innal muhibba liman yuhibbu zawar. muti'am. koo bëgg rek da nga koy topp. kuntum tuhibbuuna dafa tëggoon. maanaam du ko bëgg waaye bëgg yëmut ci wax ji waaye da koy jëf ndax nee na ci am mbaam la war togguma ci. ñuy dox ba nga xam Muaaz atadri ma haqqullaahi alal abiid wa ma haqqul abiid alal laah. yonente bi moo yëg ci am mbaam teg Muaaz ci ginnaaw. waaw di ko Muaaz ndax xam nga li àq yàlla ci jaam yi ak yooyu àq jaam yi ci yàlla. Muaaz ne ko yàlla rek xaw nga àq yàlla ci jaam yi àq jaam yi ci yàlla mooy ñu jaamu ko te bañ ko bokkaale. àq jaam yi ci yàlla àq bi ñu leen yore moom yàlla mooy du dugal koo xam ne ni bokkaale bu bëri du dugal sawara koo xam ne bokkaale bu bëri léegi. Muaaz yéeme la waaye nag teewul li mu koy bëgg-bëgg am na bis mu attaque ko. yonente bi waaw. ndax gars yi ñoo ngi ko Muaaz daal suñ bi bu ñëwee Xubaa di jiite day julli gi day yàgg. yonente bi wax Muaaz bàyyi li nga nekk nag. anta fattaanun yaa Muaaz. li nga nekk ëpp na la kii ramal nit ñi. wa fiihimu daif wal marid wa dal xaaja. boo dee jiite nga def nga woyofal. ku feebaran fi ku am aajo ñëw ci Abu Hurayra. la bëggoon wax. dama bëggoon a wax ne liggéeyal saxaaba yi. fi ñu tàmbalee mën ta weesu jàngale seen héritage. héritage saxaaba yi. lu mel ne jàngale courage bi nga xam ne amoon nañ ko jamono yi nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam. seen gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam seen foi fi mu tolloon. waaye seen sincérité seen diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku mel ne Seydina Abubakar. njàmbaareen ak sincérité am diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. yu mel noonu suñ koy jàngalee dana tax lay mën na ñoo dem ba dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax naa man sanna sunnatan hasana. boo koy jàngalee ñu joxe exemple yi ñu doon def ak yi ñu doon liggéeyee diine ëllëg am na ñoo xam ne mën nañoo jëfandikoo loola. ngir roylee ci loolu su boobaa day doon loo xam ne comme par exemple jamono ji ñu nekk nii. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko saxaaba yi toppee woon ak ni ñu ko dëggalee woon. ak ñu nekkoon ci gannaawam. comme ni ñu ko jàngee ci jamono ji nekk am na ay guide yoo xam ne ñoo ko nekk. comme ni nga xam ne jamono ji ki nga xam ne moom moo am ab sëriñam muy ab guidam. su jàngale seen héritage. héritage saxaaba yi. lu mel ne jàngale courage bi nga xam ne amoon nañ ko jamono yi nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam. seen gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam seen foi fi mu tolloon. waaye seen sincérité seen diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku mel ne Seydina Abubakar. njàmbaareen ak sincérité am diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. yu mel noonu suñ koy jàngalee dana tax lay mën na ñoo dem ba dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax naa man sanna sunnatan hasana. boo koy jàngalee ñu joxe exemple yi ñu doon def ak yi ñu doon liggéeyee diine ëllëg am na ñoo xam ne mën nañoo jëfandikoo loola. ngir roylee ci loolu su boobaa day doon loo xam ne comme par exemple jamono ji ñu nekk nii. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko saxaaba yi toppee woon ak ni ñu ko dëggalee woon. ak ñu nekkoon ci gannaawam. comme ni ñu ko jàngee ci jamono ji nekk am na ay guide yoo xam ne ñoo ko nekk. comme ni nga xam ne jamono ji ki nga xam ne moom moo am ab sëriñam muy ab guidam nam ko war a toppee nam war a royee saxaaba yi ci ñooñu noonu ak nam war a góorgóorlu ba jot yenn waxaame yi ci diggante ak borom subhanahu wa taala loolu dina doon ci li nga xam ne moom mooy may doomu aadama yi continuité. jëf yi nga xam ne saxaaba yi doon nañ ko jëf. su boobaa nag loolu dina doon ci da nga dimbali diine waaye saxaaba yi nga xam ne xëy na jëf yooyu moo ko jëfoon ndax ku ci nekk am na jëf yoo xam ne yoo exceptionnel la ci yow. am na ñoo xam ne daan disoo ñoom ñuy wax am na ñoo xamante ni dina ñëw di laaj ay laaj yoo xamante ne bii ne laaj yi jàngale la sax ak bëgg nit ñi jëriñu loolu boo koy jàllale liggéeyal saxaaba yi lay doon. incha allah ba noonu sincérité boobu noonu imam day mel ni li ci ëpp solo mooy maanaam même bu fekkoon sincère uñu yonante bi da koy xam. waaw effectivement maanaam bu fekkoon dëgguwuñ. yonante bi yàlla da koy wax comme ni mu waxee naafeq ni mu ko waxee naafeq yi. fasay fa diw ay naafeq lañ yàlla xibaar ko. ni ko naa la jox sax ay mandarga yoo leen di xamee bokk na ci mandarga yàlla xam na xaw la ci la bokk na ci buñ toogee ci jotaayam dañuy bëgg gaaw dem ndax dañuy ragal alxuraan wàcc seen kaw. antanazala sóoratu Najuum bi maanaam dañuy ragal alxuraan wàcc di xibaar seen i mbir. moo dañuy yàkkamtee dem ba pare maanaam toujours dañuy su mboxloo wax ji bàyyi ni su mboxloo. wala tax ri xam na bi lax nel xaw ni waaye teewul yonente bi ci bëgg suturaam ba tey yoolewu leen wax kenn xosey fa la woon ko liste bi ñii la waaye bu ma wax kenn. waaw demoon na ba naan la in lam yantahil munaafiquun. xam nga waral loolu. lu waral mu ko boo wax kenn. yonente bi lim mën a toléré ci ñoom Omar mënu koo toléré
Ali mën ko toléré am saxaaba yi bari mënuñu ko toléré. te bu ñu leen xamee ba rey leen dañ naan Muhammad ma nga rey ay saxaaba. ak ñoom ñu biir saxaaba yi tëdd nit ñi jàpp ñenn ñi jàpp ay saxaaba yooyu dañ naan Muhammad ma nga rey ay saxaaba. koo xam ne dañ laa duma nga fayu. ñu tuumaal la rey kon boo reyoon ñu ànd yow ko ñu tuumaal la. loolu dañ di bàyyi leen ci biir. waaye Abu Hurayra. Abdurahman ibnu Saxr ad-Dawsi la tudd. az-Zahraani al-Azdi. Abdurahman ibnu Saxr ad-Dawsi az-Zahraani al-Azdi. loolu mooy turam qabla al-hijra la juddu woon waaw yonent bi gàddaay. ñu faatu année 59. ñetti at la ànd ak yonent bi alayhi salaam ëpp lu mu riwaayat ay ahadis ndax amul woon kër amutul néeg amul benn itteem yëpp mooy toog ci yonent bi lu mu wax mu mokkal. lu mu wax mu mokkal. ndeysaan. waaye dañ naan Muhammad ma nga rey ay saxaaba. ak ñoom ñu biir saxaaba yi tëdd nit ñi jàpp ñenn ñi jàpp ay saxaaba yooyu dañ naan Muhammad ma nga rey ay saxaaba. koo xam ne dañ laa duma nga fayu. ñu tuumaal la rey kon boo reyoon ñu ànd yow ko ñu tuumaal la. loolu dañ di bàyyi leen ci biir. waaye Abu Hurayra. Abdurahman ibnu Saxr ad-Dawsi la tudd. az-Zahraani al-Azdi. Abdurahman ibnu Saxr ad-Dawsi az-Zahraani al-Azdi. loolu mooy turam qabla al-hijra la juddu woon waaw yonent bi gàddaay. ñu faatu année 59. ñetti at la ànd ak yonent bi alayhi salaam ëpp lu mu riwaayat ay ahadis ndax amul woon kër amutul néeg amul benn itteem yëpp mooy toog ci yonent bi lu mu wax mu mokkal. lu mu wax mu mokkal. ndeysaan. waaye maanaam li gën a yéeme Abu Asiya ci maanaam. yonent bi alayhi salaam ni muy soppee dundu nit. bu ñëwee si moom. ak ni muy soppee melo nit. kenn xamu ko. ndax Abu Hurayra ndeysaan dafa dëkkoon ak yaayam dafa nekkoon ak yaayam. wax naa ne amul kër waaye yaayam am na fu mu dëkkoon. waaw waaye moom daa bàyyi woon loolu lépp ñëw dëkk ci kër yonent bi alayhi salaam. ndeysaan. dafay yent di ko fanaan di ko lekk. ndax bul fàtte ne Abu Hurayra bokk na ci ñu yàlla waxal yonent bi ni ko wala tatrudi llaziina yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal ashiyyi yuriiduuna wajhahu. waaw mooy ñu ñàkkoon nga xam te ni amuñ dara ci yonent bi rek la ñuy toog ñu ko bu leen dàq mukk leen toog ak ñoom waxfid janaahaka liman ittaba'aka minal mu'miniin moom oyofal nekk seen biir seen xel yi ñu ci xeeñ. ñu ci ku mel ni juróoy biir mel ni juróoy biir xam te ni daa taxoon rek ñu ku ñaaw a ñaaw radiyallaahu anhu xam day toog ci wetu yonent bi di sëqat di nooyi di des li nekk ay badawi yi nga xam te ni loolu la ñuy def yonent bi sax léegi sax dañ koy wax e Muhammad foofu na la yàlla déngoo leen dee ba ñu wooyee Muhammad man sax du ma ko wooyee Muhammad ñu koy wooyee. rasulullah ak nabiyullah yàlla saa yu tuddee yonent bi du ko sàllal musta sàll yonent bi même su ko sàllaloo koy du débat Muhammadun sàllaloo daal ni rasulullahi nag waaye day mel demoon na benn jamono ñu suñu borom defoon benn décret sax booy woo yonente bi daa am loo war a joxe. yaakaar naa ne du wax am na bi waaw décret yu joxe dara. waaw isa naajaytum rasul. faqat di ba ngeen jox sadaqa décret boobu kenn ma ko pratiqué ñu folli ko mooy ba ngaa gisante yonente da ngay joxe dara wax daal loolu wéy rek moom. Seydina yi ko pratiqué rek ci bis bi ñu folliwaat loolu ñu amul fi amati ci islam. ndax loolu lépp bañ rek xatal yonente. xarit bëgg maanaam toujours muy mën a recevoir yi te am na ñu amul moo tax. l'islam lu yéeme la sëñ bi. nañ tax tur yi Muhammad yi ñëw ci alxuraan bi pour woote wala woowu ko ci waaw da koy weddil sax heure bu ko tuddee Muhammad rek maa kaana Muhammadun aba ahad. duñ ko Muhammad du ko wax mukk day jàkkaarloo moom naan la Muhammad du bàyyi kenn ci yéen walaakin rasulullah saa yu tuddee Muhammad kese dab dabaat la ci rasulullah dinaa nuzila tanzil wa Muhammadu illa rasul yaa ayyuha rasul yaa ayyuha nabiyu bal yaa ayyuha rasul balligh maa unzila ilayka wa in lam taf'al famaa ballaghta risalatahu même su sooy attaqué sax rasul la may wax. moo de mel ne loolu moo andi Sëñ Tuubaa buy wax